محمد فرد يفوق تسنية وفاق جمال والهدايا مخنية. أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaara di leen ndokkeel bu baax ci jataay bii nga xam ne jataayu julli ci yonente bi la sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, waaye jataayu sëriñ bi la itam, ndax xam ngeen ne sëriñ Tuubaa moom maanaam sëñ Basiiru wax na ni julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama assalaatu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nee na dañ ko moo ñaaleeg sëriñ bi nee na dafa feeñ ci biir salaatu ala nabi, yàlla moo ñaale ko itam ak jëmmam, làmmiñam itam taqoon ak moom ci waxtu wu ne nga xam ne léppam salaatu ala nabi la, dara génn ko, daraam moom sëriñ bi génn ko. ba tax na képp koo xam ne yaa ngi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, sëriñ bi ngay dimbale, moom ngay jàppale. ndax sëriñ bi dara wax ne moom ab cëram mooy salaatu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. wax na ne dikru nabiyil mustafa bil madhi aw bis salaati qismati wa ribahi. teg ca ne dalika fadlullahi yutihi liman yashaau min ibadihi xayra minan. teg ca ne dalika lam ajidhu bi taxayuli bal niltuhu bi mahdi taxsiisil ali. nee na mën a tudd turu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci di ko tagg wala di julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam, nee na loolu moom mooy sama cër, xismati wa ribxi mooy sama cër. kon julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mbirum Sëñ Tuubaa la loo xam ne nee na ngëneelul suñu borom la, dalika fadlullahi yutihi liman yashaau min ibadihi xayra minan. nee na ngëneelul suñu borom lu ko suñu borom defal la loo xam ne mooy ngën ji xéewal itam goo xam ne suñu borom defal na ko ko. teg ca ne lam ajidhu dalika lam ajidhu bi taxayuli bal niltuhu bi mahdi taxsiisil ali. maanaam loolu ay pexe mayuma ko, loolu la ca teg na sax ne dalika nicmatu ilahiya alkarim wa innani an shukriha lastu arib. nee na xéewalug suñu borom la loo xam ni dama ko xéewale te ma fas yéene di ko ci sant nag ci def gi mu def ma man di julli. dalika nicmatu ilahiya alkarim. teg ce ne daaka alladi tayaba nafsiya kama aqarra ayni wa shakartu niama. maanaam mooy lii sedd xolam, mooy lii seral xolam. daaka alladi tayaba nafsiya kama aqarra ayni, tayaba nafsiya kama aqarra ayni wa shakartu niama. sëriñ bi i seral xolam da ko defoon bor, julli ci yonte bi bor la ko defoon boo xam ne moom da ko waroon di jooxe ak di ko defal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxtu wu ne. loolu wax na ko ci bërëb yu baree bari, wax ne alayya daynul madhi wassalaati lahu li xubbihi ilal wafaati. maanaam ba keroog may génn àdduna bi dama fas yéene gàlloo bor boo xam ni mooy di tagg yonente bi ak di julli ci moom. ngeen ko xamee at mi itam da ko xaajoon ñaari xaaj, salaatu sitta bi madhi sitta, mooy juróom benn weer yi da koy tagg, waaye juróom benn weer yi day julli ci moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. juróom benn weer yi mu koy di tagg yonente bi ak di julli ci moom. ngeen ko xamee at mi itam da ko xaajoon ñaari xaaj, salaatu sitta bi madhi sitta, mooy juróom benn weer yi da koy tagg, waaye juróom benn weer yi day julli ci moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. juróom benn weer yi mu koy tagg itam mën nañ ne loolu it salaatu ala nabi la, ndax
sëñ bi moom daa bokkoon ci yim jaayante du tudd turu yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama te julliwul ci moom boo dee jàng xasidaam yi lu mu jege tudd gi mu koy tudd faw rek mu julli ci moom sallallahu alayhi wa alihi wa sallama loolu mooy lam daa wax ne yaa rasulan lahu udimu salaatan ma salaamin walan tazaala bahija maanaam dama sax ci di julli ci yow ak sëlmal yow rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne yaay ki gën a taaru ci jaam ñi walan tazaala bahija sallallahu alayhi wa alihi wa sallama kon julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama lu am ngëneel la lu bari ay jagle la waaye mbirum Sëñ Tuubaa la ba tax na képp ku ci ne yaa ngi ci nekkal sëriñ bi yaa ngi ko ci wuutu itam yaa ngi ci ànd ak moom xam nga loo xam ne da lay wóor ne boo koy def yaa ngi ànd ak sëriñ bi loolu lu am solo la te yëmul ci ànd ak sëriñ bi ndax sunu borom ci boom sax nag nga ci njëkk àndal ndax inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima sëñ Fallu Mbakki mu baax ma dégg naa dara wax ne tool boo xam ne sunu borom coow moo ca njëkk dal aw sas ànd ak malayka ya nee na tool boobee kuñ ca woo nga war caa sawar te mooy toolub salaatu ala nabi ndax sunu borom coow moom moo wax ne mooy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo kii malaakaam daal ne nag yéen kaay leen ànd ak noonu ci julli googi ak sëlmal googi moom rek mooy jaam yàlla goo xam ni sunu borom da koy def ndax sunu borom xam nga moom la ñuy jaamu julli yeeg woor yeeg yépp moom lañ ci jublu xam nga ba tax na amut jaamu yàlla gu muy def moom ndax moom la ñuy jaamu waaye julli ci yonte bi nag wax na ne da koy def dara gënu ko rëy loolu sëñ bi du lu woyof de xam nga sunu borom jëmm ju ne nam toll rek lay jëfe jëmm ju ne nam toll rek lay jëfe sunu borom day ko mag te bari kattan te léppi kattan daje fi moom ak léppi doole ak léppi leer daje fi moom lépp lu rëy fi yow rek du dara fi sunu borom kookee nag lu mu jëf rek moo tax ñuy wax ne moom sunu borom jëmm la joo xam ne bu fayee mu ëpp waaye bu fayoo itam mu ëpp moo tax nam toll rek noonu lay jëfee te moo wax ne képp koo xam ni julli nga ci làmmiñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam képp koo xam ne julli na ci yonente ba benn yoon suñu borom ci moom day julli ci yow fukki yoon te yëmut ci loolu suñu borom sàkk na malaaka moo xam ne nee na boo jullee ci yonente bi benn yoon day jël julli googee yóbbul ko suñu borom yóbbul ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fa mu ne ko diw doomi diw moo julli ci yow lii yonente bi ci boobu moom it julli ci yow fukki yoon ci genn salaatu googu nee na itam yëmut ci loolu suñu borom sàkk na malaaka moom moo xam ne moom saa yoo julli ci yonente bi benn yoon moom malaaka mu julli ci yow fukki yoon ñu faral la fukki ñaawteef yéegal la fukki daraja kon julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama dara ëpp ko solo ci li ñuy def ci ay jaamu yàlla moo tax sëriñ bu mag bi daa wax ne ginnaaw boo julli boo defee say maanaam boo defee say farata amul lu gën a màgg nee na ngoy ci salaatu ala nabi wax na ne amma salaatuna ala nabii muhammadin xayri bani lu ayi fa hiya ajallu ma tamassakta bihi baada adaa'il fardi faltantabihi wax ne li ngay jëf ginnaaw farata yi amul lu ci gën a rëy amul lu ci gën a màgg amul lu ci gën a am solo julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam sëriñ bi wax ne bi annaha tughni anil murabbi wax ne cheikhu sanusi waxoon na ne doy na sax ab sëriñ moom salaatu ala nabi kii amutub sëriñ salaatu ala nabi doy na ko sëriñ te itam dafa am yeneen i jagle yu ca ne mooy wa hiya aydan tasturu uyuba wa yaghfiru llahu biha dunuba maanaam njéggalu suñu borom da cee ne ci kii salaatu al kii julli ci yonente bi suñu borom da koy jéggal ay bàkkaaram te da koy defal sutura kaw
sutura zahir ak sutura batin wa annaha kal itqi fi l ajri kama taqdi xawaaij alladi lahantama maanaam pajuk aajo itam da cee ne ni ko sëriñ bi waxee képp koo gis mu bari salaatu ala nabi fi ne day am dañuy wax salaaxul xaal maanaam xolom day féex waxtu wu ne te aajo itam mën naa bañ a yor dara waaye aajo jub rek suñu borom defal ko ci tawfeex waaye wa tuusilul abda ilal jinaani loolu la sëñ bi wax moo gaaw ci tàbbale àjjana gadan wa tadfau an niiraani wa annaha tunawiru zawahira ala ittifaaqi al qawmi wa saraira maanaam dafa am leer gu ci ne koo xam ne itam képp kuy julli ci yonte bi lu bari sallallahu alayhi wa alihi wa sallama faw leer googu feeñ ci moom nga xam ne ku ko gis dina ko daal di xam ne kii kuy julli ci yonte bi la sallallahu alayhi wa sallam xam nga murid yu njëkk ya maanaam Sëñ Tuubaa aw yoonu salaatu ala nabi la xam nga moo tax murid yëkku njëkk a topp leer googu ci lañ leen daa xàmmee am na kenn ci mag ñi nekk gànnaar ku ñu wax Cheikh Sidi Ahmadou Dusmo dara wax ne ñoom buñ masaa ñëw ci marché bi wala dara buñ taseek ab murid wala ab sénégalais neen danañ xam ne kii murid la wala du murid ndax leerug Sëñ Tuubaa gi la ñuy gis ci moom leer googee nag mooy leerug salaatu ala nabi mooy li wax ne wa annaha tunawiru zawahira ala ittifaaqi alqawmi wa saraira wa annaha tujibu yowma alxaqi shafaat almuxtaari salla wa sallama alayhi rabbu wal ali wa sahbi wa man yuhib maanaam day sabab itam moom salaatu ala nabi dégg nga bokk ci ñi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ràmmu ëllëg ak di tinu moo tax sëñ bi moom dara wax ne ca masaalikul jinaan inna alladi xawat min al manafii huna wa hanna faata jam al jaamii maanaam li ci ne ci ay njariñ kenn mënu koo bind ci téere ba matal ko xam nga lépp lu lay booleeg yonente bi rek sallallahu alayhi wa alihi wa sallama dégg nga loola am na solo moo tax sëñ bi moom dara wax ne ca masaalikul jinaan inna alladi xawat min al manafii lahu axada bil xablil matin ku ci mooy dangaa mooy ci buum gu dëgër gu lay booleeg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam